jërë ngeen jëf Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yi jëmaat ci yoon tey ñoom la journal yi xëy di gunge ci tribunal bokk ci ñoom journal L'As mi bind ci xëtamu njëkk ne bésub dëgg bi tey la ginnaaw kàddu yi njiital parti Pastef Ousmane Sonko yëkkati woon tegoon ko ci derub ministre Mame Mbaye Niang ne dafa am ab rapport buy wax ne Mame Mbaye Niang dafa luubal ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent ci xaalisu Prodac bi fi woon taxoon Mame Mbaye Niang yóbbu woon ko ca yoon renvoyé woon procès bi ñaari yoon yéenekaay bi nee nañu tey jii ci la leen tribunal bi woowaat ngir war leen a attewaat lise ko gis ne du yomb ne Ousmane Sonko geetaru na ba dëgër blende woon ne bu weesoo avocat yi mu jël ci réew mi ngir ñu défendre ko moom Ousmane Sonko jëlaat na yeneen i avocat étranger benn avocat bu dëkk Burkina Faso benn avocat bu dëkk Maroc ak beneen avocat bu jugee réewum France juge bi ñu tànn ngir mu war leen a atte lise ko nee nañu Ousmane Sonko nee na juge bi doyu ko nañu tànn keneen ba tax ay avocat am saisir nañu yoon déposé nañu démb ab lettre ci taabali premier président bu cour d'appelum Dakar ngir ñu tànn laat leen beneen juge loolee waa kër Ousmane Sonko yi bëgg l'observateur mi ngi ñuy wax ci yeen anam ca la mën a nekke Babacar Niang dib agrégé ca faculté de droit dib avocat bu bindu ca barreau bu Paris doon it ab professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom la ci wàll observateur jokkool mi ngi leen di xamal ne ngir ñu mën a récuser ab juge ci ab dossier il faut que dafa am juróom-ñeenti mbir yu war a daje juróom-ñeenti mbir yooyee moom professeur Babacar Niang mi ngi koy leeral ci biir l'observateur juge bi ñu tànn ngir mu war a àtte dossier bi te Ousmane Sonko ne juge bi doy leen l'observateur nee nañu juge bi mooy juge Mohamed Diop Ousmane Sonko nee na Mame Mbaye Niang mi ko kalaame ji ak juge bi leen war a àtte ñoom ñaar ay mbokk lañu lattre bi nañu liy dëgg tey dëgg bu ñu bëggee dégg-dëgg moo di layu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci mbedd mi ci lay mujj enquête dina kay nañu gaañi régime de fer bu wow kong la ñu tegal Ousmane Sonko takk der ñoo dem démb ca këram ga ca cité kër góor gi toogaanu ko mënut a génn dem fenn manifestation yi mu woote woon ci Ndakaaru sax enquête dina kay nee nañu fa mu ko waxee woon fa la yam gaa yi mi di waa parti Pastef journal bi dañu xamal ne ñoo ngi ñaawlu résidence surveillée gi ñu def seen waajur Ousmane Sonko te tegewul fenn waa APR ñoom li ñuy ñaawlu enquête dina kay nee nañu moo di woteeg fitna gi Ousmane Sonko dëkkee wote ci réew mi manifesté yi waa yeewee askan wi namoon démb ci ñeent fukki département ak juróom-benn yi ci réew mi source waa nee nañu sottiwul mujjutaam ndax ñoom waa yeewee askan wi takk dari dañu leen a neutraliser Ousmane Sonko mi woote woon manifesté yi moom ci jëmi boppam mënutoon a génn këram takk dari ñoo ko emprisonné biir këram bi mu génnee sax ne dafa yóbbu doomam école mu dem jàngi la ko ca takk dere tegal muy dugaatal yéenekaay bi nañu gis nañu ay député yu bokk ci yeewi askan yu bëggoon a dem cité kër góor gi ca kër Ousmane Sonko ngir jàppale ko waaye force de sécurité yi mayu ñu leen fu ñu yàq seenu nàkk ay lacrymogène lañu leen dóor ba ci leen gaañee député Guy Marius Sagna ci tànk caleçon honorable député wàtt ci mbeddi Ndakaaru yu yéenekaay bi di Source A nee nañu démb lañ ko gis bi député Guy Marius Sagna su meetu ba yëm ngir doon wane fi ko gaañi ca place de la nation it yéenekaay bi nee nañu gis ñu fa benn leaderu yeewi askan yi ba seen benn militant bu fa demoon di manifester ay alkaati yi kese ñoo fa ne woon ci suba si ba ci ngoon si donte dégg nañu waa Pastef ñu ne dañuy dem ci cité kër góor gi takk der yi ca kër buntu Ousmane Sonko toogaanu ko ñu jëlee leen fa journal bi nee nañu ba ci guddi si gisuñu fay manifester dégguñu fay manifester ca kër Massar daal ak ca Wakam ca Liberté 6 ak Bignona fa la ñu gis ay manifester te soriwul ndax takk der yi bàyyiwuñ leen ci ca Kees Source A nee nañu waaye yeewi askan yi ñoom amoon nañu autorisation ngir manifester waaye seen mobilisation ba dafa lajj préfet dëkk ba nag lañ ko jiiñ ndax nee nañu moo leen yeex a jox autorisation ba Direct News gis ne pexe yi Ousmane Sonko tegoon moom la gaañi teggi mu ne ñu Ousmane Sonko mi taxaw wax ne danañu manifester avec ou sans autorisation lam ca bëggoon moo di pousser Macky Sall mu def erreur la mu bëggoon amu ko li am ci buntu këram di takk der yu ko toogaanu moom Ousmane Sonko munta dem munta dikk journal L'Info mi ngi ñuy wax ne tëj googee ñu ko tëj biir këram bari nañu koy ñaawlu ak di ko naqarlu keneen ku xëy di ñaawlu ko naqarlu wax ju ñu ko waxal yéenekaay yi ñi ngi ñuy wax ne mooy directeur général bu SNHLM Mamadou Diagne Sy Mbengue Le Quotidien nañu ab conférence de presse la gonte woon démb ngir doon indi ay leeral ak it di tontu tuuma yi maire bu Kër Massar noo teg ci deram journal Le Mandat nañu fa la Mamadou Diagne Sy Mbengue xamle ne ca yoon fa la jëm ak Adama Sarr maire bu Kër Massar Nord ngir mu indi ay firnde ci lim koy tuumal Diagne Sy Mbengue ne defee naa képp ku mu mën a doon ngir indi ay firnde yu wane ne SNHLM gi ma jiite 2009 ba léegi dañoo jël ab équipement dagg ko def koy pàkk jaay ko mu ne ay tuuma la ak i sos yu garaaw yoo xam ne képp ku am ay firnde di preuve maa ngi lay ñaan nga génnee ko Adama Sarr maire bu Kër Massar Nord bi koy tuumal Mamadou Diagne Sy Mbengue nee na ca yoon laa jëm ak moom damay ragg sama der ndax duma toog di seetaan ñuy gàkkal sama der ci sos yi kese